asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ñu ngi koy sàkku ci yéen di beral nuyoo nag mbokk yi nga xam ne ñooy gën a participer ci chaîne bi te ñooy ñi nga xam ne dañuy tasaare vidéo yi ndax loolu dafa bokk ci luy dundal chaîne bi mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci may leen ci tegtal bu am solo boo xam ne ci tegtal wolof yi la bokk ba ma nee tegtal wolof nag xaj na mooy loo xam ne du am bind mooy li nga xam ne du am doo ko boole bind loolu rek laa jublu ci tegtalu wolof waaye xam-xam moom daanaka ñëpp ko bokk te ñaare tegtal yooyu nag day dimbali ñu bari ndax bind du ñëpp ko man du ñëpp mën a bind te léeg-léeg bind day bari lu muy laaj kon bu fekkee tegtal yi rek moom nga xam ne dangay ñëw ñu defal la ko wala bokk mu jàppandi nga defal ko sa bopp moo tax léeg-léeg tegtal yi day gën a yomb ci ñu baree bari te bu njëkkaan nag suñ mag ñi moom lañ daan jëfandikoo moom lañ daan fajoo moom lañ daan faje moom lañ daan dimbalee nit ñi ci fànn gu nekk ndax jamono boobu nga xam ne booba xëy na bind ñëwagut yooyu lañ daan jëfandikoo te ñaare day doon yu gaaw a gaaw yu jàppandi tey nag dañ leen indil reen bu ñuy tuddee pogo yi séeréer ci boppam moo koy wax pogo yi waaye wolof mi ngi koy tudde bimbang moom nag reen la boo xam ne day xonq xaw a dijji biir gi day yaraax daanaka ñu baree bari xam nañ ko ci ñi ci yëngu wala boog ñuy jaay reen ñaare xam nañ ko séeréer yi sax moom dañ ciy def ay kii yu baree bare ndax dafa bari ay secret lool moom reen boobu rawatina lu jëm ci wàllu muslaay lu jëm ci wàllu kaaraange fi mu ne reen boobu boo ko amee boo ko booleeg tuuti dara golo nga def ko téere maanaam muslaay la muslaay yu lépp la sax ba noppi day boole ubbi la muslaay la ci cat ndax mag ñi dañuy wax ne ñaare cat kumbaay rek nga dem lépp ci li gàllankoor doomu aadama yi cat la kon cat moom ñaare kumbaay rek nga dem beneen biit beneen tegtal bu ma leen ci may boo xam ne moom it lu am solo la ci borom kër boo amee reenu pogo yi ndax reenu pogo yi fi mu ne reen boobu dong bu njëkkaan mag ñi buñ daa xewle dara bañ mu yàqu wala bañ ñu yàq ko lu mel ne bu dee làmm ñu bañ mu toj yu mel noonu dañ daa wut reenu pogo yi benn ñu xooj ko ba mu saf wala ñu def ko sunguf bu ko defee ñu suy ko ca barab booba nga xam ne da ngay seetlu ne ñaare ku fa ñëw bëgg a yàq doo ko mën wala bokk doo ko tal sax ndax lu mel ne nelaw da lay jàpp te li ma lay wax ni ñi xam reen bi xam nañ ko bu baax a baax beneen bi it boo amee reenu pogo yi nga boole kook reen bi ñuy wax mokk wala sungufam ak reenu mbante yetti reen yooyu foo ko suul moo xam sa kër la moo xam sa palaas la ak yu mel noonu deret du fa tuuru maanaa xeex du fa am ba deret di fa tuuru kon loolu lu mat a def la moom it bokk na ci gàllaaji kër yi kon pogo yi daal lu am njariñ la lu mat a di jëfandikoo la it bu dee xew wala boo nga bëgg gàllaaji kër danga koy booleeg moom pogo yi ak sungu bu ñuy wax mokk ak reeni mbante soo ko boolee def sa kër ñaare deret du fa tuuru lu mel ni coowit du fa bari ndax lépp luy sabab tuur deret rek te coow bokk na ci loolu da koy fanq kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci tegtali wolof leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal.